ñu ngi wax violation de l'article 74 et encore tout à l'heure alinéa 2 ak 47 du code électoral alinéa 4 ñu gis aussi réaction wu avocat wu Ousmane Sonko yi est-ce que vous pensez aujourd'hui que mën nañ xeex ba DGE revenir sur sa décision obtenir peut-être gain de cause? Il faut poursuivre la DGE tout simplement. C'est ça. C'est prévu par le code pénal. L'article 106 day tegu seen kaw. Quand il y a un refus délibéré d'exécuter une décision de justice. 106 ngay viser teg ko ci kawam. C'est tout simplement ça. Ils n'ont qu'à aller devant les juridictions ñu porter plainte contre la DGE. Et sanctions yi ci war ñu def ko. Mais xam nga tout à l'heure da nga am loo wax nga ne est-ce que duñu affaiblir la justice déedéet. C'est la DGE elle-même qui s'est affaiblie dans cette histoire-là. Parce que ñëpp tey les tirs groupés c'est sur la DGE. Oui. te ñoom seen bopp ñoo la gën a xam ne ils sont en train de violer la loi. Oui, mais pourquoi même affaiblir la justice parce que ñu rendre quand même une décision que lu toll ne loi qu'on puisse pas respecter. xam nga ci biir loolu les gens ils ont toujours magnifié. ci biir loolu ils ont magnifié ce que la justice a fait. Oui. Et les gens ont soutenu la justice. Mais dans tout ça c'est la DGE qui est visée. Les tirs groupés là c'est sur la DG moo tax ma ne fii ki ñu affaiblir fii c'est la DG qui s'est auto-affaiblie à travers comment dire cette prise de position te xam nga li ci metti mooy quand le président de la République jour bi muy taxaw muy wax mu ne moom da def troisième mandat mais il verra à ce que toutes les décisions de justice soient appliquées dans ce pays benn ngi wala muy bokk ci ou bien ça lui est favorable fii laa doon mën a xamee ndax la mu doon wax keroog ndax loolu moom lu tënku ci moom la wala déet moom moo taxaw tey naan ne maa ko waxoon yéen vous allez appliquer la décision du juge te waruñu woon egg foofu nag xamul tax parce que on est à partir de lundi dina ci taxaw non moom si waxam sax c'est pas lui c'est-à-dire on est dans un régime où les institutions sont séparées effectivement loolu la on est en république donc moom sax loolu sax pour man sax waru ci sax intervenir institutions yi les gens doivent respecter les institutions te xam nga lii lu ci grave mooy depuis boobu ba léegi quand le juge Sabassy Faye a donné son ordonnance j'ai vu des sorties ñoo xam ne ci gouvernement bi lañ nekk le ministre Moussa Bocar Thiam qui génn taxaw di wax di ŋaañ juge bi c'est irrespectueux parce que xam lu tax ñoom ñoo fi taxaw fa ba tàyyi ne on ne commande pas des décisions de justice à plus forte raison nag dem bay dal ci kaw juge bi te pourtant loolu ñu ko mosaan def ci yeneen cas de figure yi boo bokkul ci ñoom mais lu ne ngay dégg boo modul sax ñu convoqué la ci devant le procureur ñoom depuis lors ba léegi ay tirs groupés là seeni journalistes seeni ministres ñëpp ñi ngi génn di daal ci kaw juge bi te dara nag fekku leen ci waaw seeni journalistes seeni kii ba léegi ñi ngi génn taxaw lu wax lu leen neex ci kaw juge yi kenn waxu ci léegi daal ñoom fi ñu toll nii tey ñii ñoo respecté toute loi c'est-à-dire que il faut respecter les institutions ci ñoom la waroon a njëkkee aujourd'hui c'est la DG qui se permet de ne pas du tout respecter la loi c'est honteux moo tax honorable fii jarul ay autorité di génn d'expliquer quoi que ce soit mbir mi dafa leer nañ xam nga gis nga billaay ni ma leere ko Aliou Sow leere ko soxna Maïmouna Bousso Male noonu la war a leere xamul ndax parce que gis nga droit on a beau dire science c'est pas ésotérique ay texte dong la jëlal lu article L47 boobu wax alinéa 4 ci code électoral bi dama wax leer na greffé ci tout simplement l'article 74 alinéa 2 de la loi organique de 2017 boo jëlee ñaari teg ko mbir bi amul leneen luñ ci mën a wax leneen c'est-à-dire ñoom mënuñu fay génn ba inventé fi wax fi lu weesu ñaari articles yooyu amul leneen donc ça veut dire que mbir mi leer na ñoom kay dafa am ci benn posture bu ñu nekk mooy que nanguwuñu ko te xam nga bu ma déggee sax mu ne ministre de la justice moom moo leen jox ne il n'appartient même pas au ministre de la justice de le faire ça appartient au greffe de la cour d'appel ñoom ñoo war a notifier tous ceux qui sont en situation boo xam ne d'inéligibilité c'est pas le ministre de la justice moo tax ma ne même communiqué boobu li Aliou Sow wax foofu soo ko lire sax foofu njombe dafa am c'est pas le ministre de le faire c'est la cour d'appel qui doit le faire et en plus de ça li nga xamante ne moom la Aliou Sow di wax ne lu ñuy nëbb léegi nag nañ ñëw ci côté politique bi c'est-à-dire que xam nga tey le fait de ne pas donner à Ousmane Sonko des fiches de parrainage mais
am na lu muy tekki. c'est quoi sur le terrain xam nga ne gars yi ñu ngi parrainé. mais parrainage dafa dëgër fi ñu toll nii de. sur le terrain c'est vrai que parrainage am na mais parrainage dafa dëgër këc sur le terrain fi ñu toll nii. ba am na ay leader politique yu génn di ko yuuxu parce que ñu bëri nag dañuy toog ne ñoom dañuy xaar seen ndigalu leader. le caractère sondagier aujourd'hui de la remise des fiches de parrainage tey bu ñu ko joxoon Ousmane Sonko fii dina am leneen lu ci xew loo xam état bi l'état ne veut pas du tout cela. gis nga côté politique bi côté boobu la. c'est le caractère sondagier de la remise des fiches à Ousmane Sonko. parce que tey bu ñu ko joxoon fiche de parrainage nga gis rush bi ci nar a am ak maintenant électoralement parlant ñaata la ñuy récolter parrainage bi te état bi fi ñu toll nii loolu bëggu ko parce que ñoom ils ont un candidat boo xam ne ni mënul dem. kan Amadou Ba. ah oui mais xam mënul dem. man wax naa la man xool li ma la wax nii. dama la parrainage bi su jaaree yoon Amadou Ba du am parrainage. li ma waxee leer na. c'est grave ça. maa ko wax. c'est grave xam non. oui mais il a l'option des députés. am na option de il a l'option des députés aussi. non d'accord moom laa mais dama ne. parrainage citoyen man laa wax. xam nga waxoon naa ko fii. dama ne parrainage citoyen bu jaaree fa mu war a jaar Amadou Ba du ko am. li ma waxee leer na ñoom ñoo la gën a xam aujourd'hui l'impopularité de leur candidat. Oui, bien sûr, je vous donne après. di nga ñëw. c'est-à-dire que non mais on le laisse terminer. man du ma doon dinaa ñëw ci yow. lecture politique baa ngi noonu. loolu ñuy nëbb mënuñu ko wax te loolu mënul génn ci ay décision mais loolu kese la du leneen. je vous assure gis nga lii. oui mais sëñ Saliou ñoom tamit seen lieutenant yi tout le temps ñu ngi leen di gis. ñuy génn di brandir ay parrainage ay nombre de parrainage. waaw d'accord xam nga gars yi loolu la ñuy wax c'est vrai. mais nous aussi on est sur le terrain xam nañ on sait ce qui se passe sur le terrain des parrainages attention ñu tëdduñu nii rek de man sa wàll bopp je descends sur le terrain je suis en train de mener des enquêtes sur le parrainage te dinaa ci bind nag. en tout cas man mii danaa ci bind. waaw ça marche bien. waaw. nee na ñoom Kaffrine ça marche bien. non massivement sincèrement am na yoo xam ne kay seen parrainage mi ngi dox. c'est vrai que nag du dans toutes les localités mais quand même à Kaffrine moom. loolu moom c'est que non dafa am ci ñu mu dëgër sëñ Saliou. merci beaucoup merci dafa am ci ñu mu dëgër loolu mais moom dëgër na de am na ci foo xam moom dëgër na këcc sax. en tout cas loolu moom. am na leader yu toog di ko yuuxu. lu mën a nekk la am na ñoo xam nag mënuñu koo yuuxu. am ñoo xam mënuñu ko yuuxu ci kaw am ñu ko yuuxu ci kaw am ñoo xam mënuñu ko yuuxu ci kaw. comme Amadou Ba. am yoo xam daal mënuñu ko yuuxu ci kaw. xam nga d'accord xam nga d'abord dama bëggoon préciser d'abord par rapport ak mission DGE. je crois que parrainage bi du DGE moo koy contrôler. conseil constitutionnel. xam nga et puis encore dans les nouvelles dispositions tous les candidats auront des représentants là-bas. oui. donc le problème est déjà. mais amuñu accès ci application. si. Reprécisons. C'est une commission qui sera à la DGE. Avec la DGE et les représentants des candidats, mais avec la DGE, bien sûr. Non. D'abord, c'est le Conseil constitutionnel qui gère, qui fait le contrôle. Non, là, c'est changé. Dernier dialogue bi, c'est ce qu'ils ont. Non, dañu ne que les candidats seront représentés cette fois-ci. Oui. C'est représentant dañuy toog. Il y a une commission. Il y a une commission. C'est commission boobu lañ la wax. mais ils n'ont pas accès à la plateforme. Mais non. À l'application. xam nga plateforme application tous les leaders. auront les fichiers. Le fichier sera mis à leur disposition. Le problème ne se situe pas à ce niveau-là. Gis nga Quand? À quel moment? Le fichier. Mais normalement le fichier. Mais il ne l'est pas. Ils disent qu'ils ne le donneront qu'au candidat. Ça a toujours été le combat quand même de l'opposition pour ñu mën a teel a jot le fichier électoral. Comme ça à l'aveuglette. Non. Les gens n'ont pas de fichier. Non. Parce que la carte d'identité, la pièce d'identité. Oui. Mais kooku c'est la pièce maîtresse. Mais c'est pas le fichier. Non, c'est à ce niveau-là. Quand tu disposes d'une pièce d'identité, donc nécessairement tu es dans le fichier. Oui, mais ñoom dañoo bëggoon. Non, quand même avoir le fichier électoral. Non, la preuve, Ousmane Sonko dispose de sa pièce d'identité et on dit xam ñan ñoo nekk ci fichier bi ñan ñoo ci nekkul ñan ñoom loolu moo nekk seen combat. Il faut qu'on s'organise. Gis nga dans le domaine politique. Des fois gars yi duñ def ay sorties. Ils le font à dessein. xam nga Serigne Saliou mu ngi ne. buñ bàyyi Amadou Ba rek du am xam nga loolu bu koy wax. day far rek.
déedéet je suis très sincère dans ce que je dis. non je ne astafurlah. non du ma ko wax. astafurlah je suis sincère dans ce que je dis. yaa ngi ko wax yu mel noonu. dama ne du ma ko wax honorable je suis désolé mais man li may wax. chroniqueur. normalement tey vous devez être à équidistance. c'est un éditorialiste. non moi je suis un éditorialiste. moi je suis pas un chroniqueur ça je ne cesse de le dire. je suis un éditorialiste et j'éditorialise. même un éditorialiste. man j'éditorialise. même on ne doit pas être un nihiliste. waaw je suis pas un nihiliste. non vous êtes un nihiliste. non je vous assure que je suis pas un nihiliste. Je ne vais pas avoir maintenant deux positions que vous ne partagez pas, mais je vous dis que je ne suis pas un nihiliste. Non, dama ne. Je t'ai jamais vu. Dama ne. D'accord que tu fais. Mais j'en ai le droit. Musuma la gis. J'en ai le droit. Mais loolu nag c'est pas j'en ai le droit. Moi je suis un éditorialiste. J'en ai le droit. Parenthèse, ce qui est important dama lay bu wax. Nit ki. xam nga dafa am loo xam ni. boo ko waxee sax ay nit di la xam nga sànq ci njëlbéen wax dama la ne nit ñu seetaan ñu am solo du ñun ñu suñu ay jëmmoom ñu am solo. surtout ay nit ñoo ñuy seetaan borom